centre de defee les chroniques daara lu dul yóbbu xaalisu askan wi. Wave ak Orange Money daal xam naa ne fi mu toll nii ñoom dugg nañ ci moyen bi. alors As yaa ngi doon wax tout à l'heure que ni lan la fédération de lutte bi la wala ministère bi ok ak open press yi parce que violence dafa bëri ci dëkk bi wax nañu dëgg Jimbori. ñu may wax que ni xibaar bi ñu ma koy xibaar léegi que ni fédération de la lutte sénégalaise te Bira Sène jiite ko. dafa mel ni lu dakkal lépp lu jëm ci jàkkaarloo ak open press yi mbëri di def parce que y a trop de violence man personnellement ànd naa ci. parce que bët ki dem moon njaay la mbër tim mbër ni ko tàcc ci RK di ba mu teppeeku. ci koo xam ne dana la bul ma dóor doo. kooku moo ba kooku ñu aj ko 3 ans ak mu delloo avance am. muy petit Baye Fall. waaw léegi yow mi nga xam ne chroniqueur nga. te nekk ci làmb ji nag di liggéey ak waa promoteur bu mag bi Baye Ndiaye di nekk fa di liggéey ci télé ba. tey jii loolu du yàqal promoteur parce que nag face to face yi mooy jaay làmb yi. mais mbëri bu ñu demee bay xeex bañ léegi face to face dañ koy dakkal ba ci kanam. ak open press kon communication ak promotion wu làmb moom dootu amati moom. waa léegi ba jàngal nga ci. waa léegi est-ce que ku matul mbër dina yàqal mbër. luy loolu yow. non ma ne. ñu matul mbër ñoo bëgg a yàqal mbër. ñi indi coow ci matuñ ba. Balla Gaye da kaa def. Modou Lo de mosul koo def moom. Ama Baldé da ko def Balla mosul def. keneen def ko du dëgg léegi ki ka def nii mi ngi doog a commencé di. waaw wax nga dëgg te seetlu naa mbëri ndaw yi rek ñooy def loolu. déggoo ma Balla Gaye ak Siteu fii defante nañ nii ñoom ñaar mais kenn laalu sama. waaw léegi ma ne. kenn dóoru. waaw moo tax ma ne la matoo mbër ba pare yàqal mbër. da lay mere de. ak promoteur non dama lay wax rek day doog a commencé lan la may mere dëgg la. dëgg nga wax moom tey benn nit mënoo def dara lu xam ne day yàqal nit. ay centaine de mille personnes. promoteur bi bu fekkee pétu pés yi amul léegi moom fan lay jaayee làmb ji wala moom xaalisam dafa dof daal ñëw joxe ko nii rek am face à face yooyu ngay gis muy am. ci xaalis bi muy gañe fa lay jóge léegi boo ko dakkaloo xanaa dañ comme ñu def ko comme niñ ko defoon nga toog sa kër quoi comme Ama Baldé ak Franc niñ defoon. waaw loolu kenn ku nekk toog këram. waaw xanaa ñu def loolu. xanaa loolu mais nii moom. wax dëgg yàlla loolu moo daan neexal làmb. te mbëri ndaw rek ñoo indi. mooy jaay làmb moo ko daan jaay tamit. waaw face à face. léegi le fait que nga dakkal loolu wax dëgg yàlla kon xaw ma nu muy demee quoi. ñoom Ba Ndiaye ak ñoom man dama ne. ñoom Makan. dama ne yërëm naa leen xam nga tey bi fi kii nekkee naka la tuddati ki fi njëkkoon nekk te Bira Sène remplacé ko. Alioune Sarr waaw. ba tey dañ sàqee làmb ji nu mu ko def. nu mu ko def. 3 ans la ko aj ñëpp a ñaan mu ne ko 3 ans yi day mat sëkk. très bien ça. te booba Tyson ni mu toll ci làmb nga génne ko ci. ku ko ñame. waaw nga wut yat di dóor. waxal làmb doo ko gérer ba pare bu kaa boole ak ay sentiment. waaw non. waaw da nga koy booleeg yat wi. yat bu baax lu ñëw nga dóor ko mu tegu. lii mooy wax bi du dëgg mais ña ko def bu doon man la ña ko def nii ka def aj naa la. aj nañ ko koy petit baay Fall. waa léegi 3 ans lañ ko aj. ba pare mu delloo promoteur bi xaalis avancé. waa léegi bu ma la ajee ba pare léegi nga xool ba xam keneen dina ko def. ku ko mais tëb ni loolu amatul. yow yaa nga yàqal promoteur ba yàqal sponsor yi yàqal lépp làmb dama lay wax benn affaire. waaw sponsor yi loolu tax ñuy ñëw sax. làmb moom mu ngi mel ni kër goo tabax ba mu rafet defoo ci ay fenêtre ak i buntu. day ñaaw léegi boo ci génnee yii fenêtre yeeg buntu yi nekkatuñ ci bu yàggee làmb ji arène boobu ngay gis kenn dootu fa bëri xanaa ñu joxante fa man ak yow maal dàq bëri manel nañ dem dugg bëri te loolu taxul ñu tabax ko du dëgg nañ aj booy bi te bàyyi ñëwee ñu continuer. parce que boo wanee kenn ne ko ku def lii lañ lay def kenn dootu ko def loolu la rek mais dañ daan jàpp nit ñu ñaanal ko koo jàpp am ñu ko ñaanal. loolu moo tax affaire bi ràmba yegg si fii ba pare làmb ku nekk ci biir làmb mooy wut yat jox la noonu làmb ne ko dóoral loolu du yoon. waaw rek yow nga nekk ci biir làmb wut aw yat jox ko noonu làmb ne ko fëggal dóor ma waxa rek. am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon làmb arrêté. waaw mais yow mi nekk ci làmb bu ko yàq. bërki démb boo ñaa dafa def lu rafet général da koy dëkk gaa mi bëgg a bëri wax mu arrêté leen ndànk dem ba ci général ne ko nii ñu dëkkante bu naaj mu wan ko ginnaaw ne ko champion nga dem yoonu. mais dëkkante yoo xam ni dañuy xottante mbubag yooyu wane na ne loolu waru cee am. te dëkkante yi dañ daan soof sax xeex beeg xottante mbubag dagg sa chaîne fil mbaxana xam nga yooyu yëpp defu ko. kon boo ñaa wane na beneen facette ni dëkkante war na am ci anam bii. du dëgg loolu mooy wax bi waaw wane na daal ni jàng na. d'accord waaw
d'accord jërëjëf Jimbori merci beaucoup waxtu woo jeex na ñu bëgg ci sénégalais yi ñu doon topp bi ñu démarré ba léegi donc on se donne rendez-vous incha allah dimanche prochain ci beneen émission traité cas Jimbori jërëjëf merci beaucoup kontaan nañu donc gërëm bu baax a baax mais Jali bu ñuul la fille de Mame Ndiaye Savon elle fête son anniversaire joyeux anniversaire par anticipation dundal téeméeri at ci toftal téeméer te tàmbali tey kooku moom mooy Jali bu ñuul noirceur d'ébène la princesse macha allah très jolie donc nekk foofee ca place u Mame Ndiaye Savon elle fête son anniversaire te j'en suis sûr di ngeen ko gis léegi mu indil leen ko ngeen mën a xam ni moom Jali bu ñuul bokk na ci réew mi donc joyeux anniversaire Jali bu ñuul et puis ñu souhaiter joyeux anniversaire aussi animateur bu mag bi nga xam ni moom moo di DJ Junior moom aussi il fête son anniversaire happy birthday to you DJ dundal téeméeri at yu toftal téeméeri te tàmbali tey on te souhaite beaucoup de bonheur nga wér nga am jàmm borom le 5 février à partir de demain incha allah lay fête li nga xam ni moom moo di ab anniversaire am et nuyu bu baax aussi sunu xarit bi nga xam ni moom moo di Nabi Parfumerie le meilleur de sa génération jëm ci parfum ndakaaru ba mu daj ku fi xeeñ lu neex Nabi Parfumerie nga ko amee ma nga nekk foofee ca Géejawaay ci terminus BRT bi dem leen ngeen seeti ko bu ngeen demee seeti ki nga xam ne moom moo di Nabi Parfumerie lu ngeen bëgg ci parfum bu ngeen ko demee seeti mu jox leen ko tout ce qui est senteur moom moo ci mën contact 77 481 18 18 wala 78 892 18 41 Géejawaay terminus du BRT Nabi Parfumerie le meilleur de sa génération on se donne rendez-vous inchallah dimanche prochain ci beneen traité cas je remercie toute l'équipe de production dirigée par As Seynabou ak si beneen wet gi kenn ki as stagiaire bi nu mu tudd sax man maa ngi fàtt turam sax Fa merci beaucoup à Fa jërëjëf kontaan nañu ci yéen